sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baar dañ ko yemale rek ci arab yi kon ñun duñ
ci jot waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëy yónnee ay leetar ci nguur waaye jaral génn di dem di def ay xare ci ñi nga xam ne bëgg nañoo gàntal jàmm te mooy gàntal jàmm yàlla ba yaatal lislaam ñu fi ñëw ginnaawam tam yitte ju sori moo tax ñu gëm ne lislaam daa war a dañ kàpp àdduna Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yitte ju sori tax mu fekk li mu ne woon lu jafe la am ñu ne sax mënatut a nekk faat na mu taxaw ne ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man ci mbooloo moomee laa bëgg a bokk mu nga ànd bàtt ñu gaara ko lu mett ak i tartar ca felgaak yitte ju kawe moo tax mu fus tartar yooyu ànd ak muñ bu rafet ànd ak gore lool ba am ca ndam ba tax mu am li mu bëgg kon yitte ju kawe moo tax moom ci boppam danaa wax naan bu leen sàkkoo yem fenn ndax mbaax bu nekk gën a ngi ci wàllam gën a ngi ci wàllam waaye toog fi nga toog rek ne mag ñi raw nañ dëgg la mag ñi raw nañ waaye loolu day tax yaa fuus ndax doo leen jéem a roy da nga jàpp ne doo jéem a àgg fa ñu àgg la ci tegwaat mooy yitte ju kawe ak àgg ca cër yu kawe ya aju ci ay àgg ndax da nga gis koo xam ne dana màgg na lool ci at waaye bu jëfee ñu ne accam bu waxee ñu ne accam ndax jëfi gone lay jëf waxi gone lay wax kon kooku màgg na ci at waaye màggewut ci jëf màggewut tam ci passif gis koo xam dañ naan ko ndawe la ci at waaye bu waxee ñu ne eskay bu jëfee ñu ne eskay kooku moom waxi mag la wax jëfi mag la jëf ndax mag la ci passif moo tax saxaaba yi ñu bëree bëri ba ñu am la ñu am di ko jëf ak yitte ju kawe jan amoon booba seen ak kawe bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kenn ku ne xam ne ni bi muy mel ni muy mel donte nag mën nañoo wax ne sax jëf ji la ñuy wax waaye bu dee melokaan bi lu mu àndaale la waaye ne liggéey beeg yëpp booba ci zaahir ay atam doon at yu kawe ci zaahir ki fi bàyyi maam Thierno Ibrahim ba muy dem ci géej gi di ko jox sas wu mag bi mu ko jox bi mu ko tobbi mu rëy lool boobu fanweeri at ci lay war a toll kon kooku defe naa ay atam taxutoon mu kawe lool ci wàllu zaahir mag ñi ñu bëree bëri ak la ñuy def sant ko ciy dëkk ak taxawaay yi taxaw yooyu yëpp bañ koy def seen i at taxutoon mu kawe bu mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kenn ku ne xam li mu def lépp ak li mu sant ci dëkk ak li mu defar ci nit te bi fi bàyyi ko ñeent fukki atam bu tegalee benn lay doon wala ñaar lay doon bëriwul lool kon xam ngeen ni ay atam kaywul soxna Jaaratullah ak li mu liggéey lépp ak tagg yi mu am ak baat yi mu am kenn ku ne xam na ne bi fi bàyyi ko fanweeri at ak ñett rek la am kon ba mu koy liggéey di ko am def na ay ñaar fukki at rek ci lay war a toll wala sax néew gën naa yeesu loolu kon bi mu tëkkoo rek ci ay at waaye yitte ju kawe rek ci la dal la ci tegwaat mooy loolu lépp bu xasee ba am nag nit ki daf cee war a boole di jëf ak di wax lépp loo xam mooy maye ndam loolee bu bëgg ak yokkute boobu ñu bëgg donte ci wàllu réew sax la muy développement gi ñu wax loolu mënut a mën a ànd ak wax bu ñaaw mënut a ànd ak toog di wax rek te doo jëf waaye dafa war a ànd ak tam yitte du kawe mooy tax ñu mën a àgg fa ñu war a mën a àgg bu ko defee ñu xam ne suñu réew mi réewum jàmm la yàlla ko def ndax itam yàlla def na fi ay xeet def na itam ay askan waaye la yàlla waxoon nag daa fi mel ni ñu ko gis ci suñu réew mi dane ba ma leen bindee ci góor ak jigéen def leen ay giir ak i mbooloo boobu jublu ma ci woon ngeen teqali ko waaye ngeen xamante ak benn laa ci jublu bari na ñoo xam ne ci noonu lislaam yi nga xam ne dañoo lëkkaloo seytaane ñoom dañoo sukkandiku ci wàllu xeet yooyu ngir tas ci ay réew ak tàqale leen ba ay guerre civile ak yu bëree bëri di fa am mu mel ne kon am na ñoo xam taxaw nañ ci suñu réew mi ngir bëgg fi andi lu mel noonu ndax réussir nañ ko ci réew yu bëree bëri mu mel ne Sénégal taxaw ñu am ko fi am nay jamono nag ci ay xalaat yu bëri la jël am nay jamono jaaroon nañ ko ci wàllu politique jaaroon nañ ko ci wàllu tarix ngir bëgg leen a wuccali bëgg leen a andil fi na seen diggante waaye fekk na ñëpp seq ñoom am nañu mag te yàlla defal na leen tawfeex xam nañ nañu bokk moo tax foofa amuñu fa ndam ñu dellu si jaare ci wàllu politique ngir bëgg ñu teqali ko ngir wuutee gis-gis waaye dafa mel ne foofee am ngeen am kilifa tax na loolu itam taxut ñu am te la ñu bëgg dem nañ ba mu yàgg ñu ne sax réew mi moom réew yëpp a yem ndax bu dee am nañ kilifa yi diine ngir bëgg a woyofal kilifa yi fi nekk ñu ne loolu mënut a tee fitna am fi léeg-léeg ñu doon ko réew mu ne léeg-léeg ñu doon ko Irak léeg-léeg ñu doon ko Liban léeg-léeg ñu doon réew bu nekk ne ay kilifa la fa léeg-léeg sax ñu ne la Irak surtout yonent bi ma nga fa te teewul ma ngay tàkk ñu ne ko nag bokkuñu ndax bu dee réew yooyee ndax surtout yonent ba fa nekk wala ñu fa ñu baax dafa nekk fa lañ cosaanu bu dee Seydina Ousseynou ba ñuy wax foofa cosaanoo fa dafaa ñëwoon ak lan moo ko fa indi ak itam ña fa cosaanoo ak ka fa ñëw tam est-ce que dañ koo nangul wala nanguluñ ko déedéet ñoom dañ leen a wor moo tax itam
la fay am bu fa amee kenn yéenewu leen ko waaye kenn du ko mën a nurale réew mi ndax bu dee fii ñi fi nekk di kilifa fi la ñuy gane àdduna fi la ñuy liggéey fi lañ leen xame fi lañ leen toppe ba ñu bàyyi kaw fi ñu topp seen njaboot kon def naa ne réew yooyu mënuñoo moom ñu dem moom yàgg na jamono ji ñu bëgg koo jaare ci ay xeet mais xam nañ ne foofu kon amuñu fa ndam ñun nañ ko jaare ci ay xeet am na ngay kàddu yu am yu yéemi yu doy waar yoo xam ñaa ngi koy dégg léeg-léeg mu jóge ci ñoo xam ne dañ naan yor nañ ndombal tànk ci réew mi léeg-léeg nga dégg ko ci ñoo xam ne dañ naan ay journaliste lañ wala ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy dégg dañuy bind wala ñuy wax ñu leen di dégg ñuy teqale diggante ay askan di teqale diggante ay xeet ngir la am ci yeneen réew yi kenn yéenewu leen ko waaye ñu bëgg mu am ci réew mi waaye ñu xam ne foofu yàlla suñu borom leen fa may ndam ndax réew mi dañoo am lu ñu wax kal ndax bu ne ba bëgg a yëkkati ay yettam bu ne ko noo sant mu ne la nangam nga nekk ci noo sant mu ne nangam rek ñu daal di tàmbali kaf aywa daal di sotti ko ay kaf yow foo bokk mu ne man de xeet sàngam ñu ne ko foo bokk xeet sàngam ñu daal di doon ay kan kon loola ñu yàlla defal war nañ ko sàmm bu baax tax na kon noonu yooyu amuñu fa ndam waaye fañ ko tëjee nag mooy ñu tedd ñi fi nekkoon dañ ko liggéey mel Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wala Cheikh Abdoulaye Mbacke radiyallahu anhu dafa waxoon ne réew mi ku fi bëgg andi aw ay woowee du mën a am xanaa day delluwaat ci yow ndax loolu Serigne Touba liggéey na ko ba noppi teg ca daal di wax ne ca lu ma wóor laa jax kon nag yàlla defal tawfeex defal ñu jàmm defal ñu ak njëggal defal ñu lu xiraa gi àdduna ak àllaaxira sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa